يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan tey safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sell bii di shahru Ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla nangu suñuy koor yal na yàlla nangu suñuy nawaafil yal na yàlla nangu suñu mboolem ibaadaat mbokk yi tey ñuy waxtaane alquran ak weeru koor alquran boobu nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko wàcc ci biir weer wi di weeru koor wax ne shahru ramadan allazi unsila fihi alquran hudan linaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ñeena weeru koor ci la yàlla wàcce alquranul karim alquran boobu nag nekk ak njub ci nit ñi waaye nekk itam di leeral yoon wi nga xamante ni nii ku bëgg a jub ci yoon woowa ngay jaar kon alquran jooju ci weeru koor la ko yàlla subhanahu wa taala wàcce alquran nag ni ko borom xam-xam yi waxe mooy li nga xamante ni nii moom mooy nettali xabaar yi ñi jiitoon waaye mooy nettali itam xibaar yi ñi nga xamante ñoo ñëwagul waaye alquran jooju mooy àtte suñu diggante ñun jullit yi mu nekk téere boo xam ne yàlla mu ngi ko wàcce ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci téere yi waaye mu wàcce ko ci ngën ji mbindéef mu wàcce ko itam ci ngën ji xeet alquran jooju moom la yàlla wax ne wa innahu la kitaabun asiisun laa yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tansilun min asiisin hamid nee na alxuraan jooju mu ngi wàcce ci yàlla mu tedd moomu alxuraan jooju nag amul lenn lu ñu ciy soppi ci ginnaaw ba mu wàccee ba noppi amul lenn itam lu ñu ciy jubanti ci ginnaaw ba mu wàccee ba noppi alxuraan jooju itam lenn luy niru neen amu ca alxuraan jooju mi ngi wàcc ci yàlla mi nga xamante ne moo xereñ yàlla mi nga xamante ne ni moom la ñu war a sant mu nekk téere boo xamante ni nii day jubal waaye di gindi waaye di woote ci tudd yàlla subhanahu wa taala moom la yàlla subhanahu wa taala wax ni inna haasal qur'aan yahdi lillati hiya aqwam wa yubassiril mu'minina allazina ya'maluna saalihaati anna lahum ajran kabira nee na alquran dafay gindi ci yoon wi nga xamante ni moom moo gën a jub ci yoon woowu lay jubal nit fii jàng alxuraan ci yoon wi gën a jub yoon woowu la ko alxuraan di teg waaye alxuraan boobu day déggal yi nga xamante ni ñooy jullit yi ñi nga xamante dañuy def lu baax di leen béggal waaye itam bu ëllëgee ñoom ñi ko doon jàng dañuy am yiwu mag a mag yool bu mag a mag kon mbokk yi jàng alxuraan di lu baax lool saa su ne waaye rawatina ci weer wii nga xam ne moom la wàcce di weeru koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne weeru koor wu nekk jibril doon na ñëw guddi gu nekk di ko nafaraatal alxuraan tàmbalee bàqara ba naas moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mës di yittewoo alxuraan la waaye te nag rawatina weeru koor waaye ku mës a yittewoo ak tab la waaye rawatina weeru koor kon ñaar yii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon di yittewoo ci weeru koor doonte yax yu baax yépp la doon yittewoo waaye ñaar yi moom doon na ko yittewoo ba mu ràññeeku muy alxuraan ak li nga xamante ni moo di ak tab alxuraan dafay saafara xol dafay fundal xol waaye dafay saafara jàngoroy xol
kon bu fekkee da ngaa bëgg sa xol di dund foo toll del bari looy jàng alxuraan waaye bu fekkee da ngaa bëgg saafara sa ragub xol del bari looy jàng alxuraan yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax na ne xol bi day xomal waaye nag li nga xamante ne moo koy daas mooy jàng alxuraan ak tudd yàlla subhaanahu wa taala kon saa ngay jàng alxuraan rek wala ngay tudd yàlla sa xol fu mu toll dafay sell waaye sa xol fu mu toll dafay tooy ak tàpp kon mbokk yi alxuraan boobu moom la ñu yàlla wàccee subhaanahu wa taala ci weer wii di weeru koor yàlla subhaanahu wa taala ne kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuur bi isni rabbihim ila siraatin asiisin hamiid yàlla nee na yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wàcceel naa la alxuraan ngir nga génne nit ñi jële leen ci ak lëndëm jëme leen ci ak leer kon alxuraan ak leer goo xamante ni nii day jëme nit ki ci leer googu gannaaw ba mu ko jëmee ci lëndëmu kéefër waaye alxuraan jooju mu ne mu wàcc ci yàlla bi nga xamante ni moom moo tedd kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa dund fii ci àdduna yéen fi nee na ma ngi lay dénk alxuraan waaye képp koo xam ne sa alaaxira bëgg naa jàgg itam nee na ma ngi lay dénk alxuraan kon alxuraan mooy jàggal fii ci àdduna waaye mooy jàggal fële ci alaaxira kon jullit bi war naa farlu ci alxuraanul karim nga xam ne waxi yàlla la jullit bi nga xamante ne nii bëgg mënul jàng alxuraan nag su boobaa faw mu dabaatal na muy dabaatale nag mooy mu dabaatal ko ci njabootam ndax bokk na ci dëgg-dëgg ne su ma delluwaatoon xale danaa jàng alxuraan nga dabaatu pour sa njaboot waaye léeg-léeg nga gis mag moo xam ne dafay wax ne bu ma delluwaatoon xale de danaa jàng alxuraan waaye am doom yoo xam ne toll na ci jàng waaye dugalu ko mu jàng alxuraan kon kooku la ko dal moom lay fàggul ay doomam kon loolu kilifa bu nekk war nga koo bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee yow jàng alxuraan raaw na la na nga fexe ba dabaatal ko ci sa njaboot nga fexe ñoom bëgg mu leen raw ndax ab jullit warata mën a ñàkk jàng alxuraan kon alxuraan moom mooy dustuurul umma moom la ñuy atewoo mooy li yàlla wàcc ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam indi ko ci ñun ngir ñu di ko jànge ci ak sax kitaabun anzalnaahu ilayka li taqra'ahu alaa muksin téere bi nga xamante dañu ko wàcce ci yow ngir nga di ko jànge ci ak sax moo tax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ni jullit bi nga xamante ne nii ab jullit la di jàng alxuraan dafa mel ni furu bu nga xamante ne nii xet gi dafa neex lool caf ko li neex lool mooy jullit bi jàng alxuraan biti bi dafa baax waaye biir bi itam noonu la baax waaye mu ne jullit bi nga xamante ne nii di jàng alxuraan nag nee na jullit boobu moom dafa mel ni furu boo xamante ne nii xet gi dafa neex waaye nag caf ko li dafa wex kon ab jullit bu fekkente ne nii du jàng alxuraan su boobaa nee na kaw gi mën naa baax lool mën naa am mandargay jullit waaye nag ci biiram nee na su boobaa loola dafay des lu baree bari comme fruit bi nga xamante ni nii kaw gi moo baax boo ko gisee da nga koy xemem waaye nag boo jëflanteeg moom dajeeg moom rek di nga xam ne que kii neexul ndax caf ko la dafay wex kon mbokk yi nañu góorgóorlu ci dellu ci alxuraanul karim moom mi nga xam ne moom la ñu yàlla wàcceel def ko muy tegtal moom la yàlla ne bu ngeen demee ba réeroo ci dara wala ngeen xëccoo ci dara na ngeen ko delloo ci alxuraan ak sunna kon alxuraan moomu moo wàcc ci weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ci farlu ci weer wi waaye doon ci soññi ci weer wi itam kon nag yow jullit bi na nga fexe ba diiru weeru koor gi yu baax yi ciy def yépp bu ci fàtte alxuraan saa yoo xëyee yow li mën a jàng alxuraan na nga fexe ba doonte ñetti xisib la na nga ko jàng gungee ko bés boobu nga woo ci weeru koor ndax yonent bi nee na alxuraan ak weeru koor bu ëllëgee dañuy ramu jàng bi yowmal xeet alxuraan day wax ne yow suñu boroom kii day maa ko teewoon a nelaw ndax guddi yépp da doon kër-këri di ma jàng kon nag nanga ko ramu ngir loolu su ko defee weeru koor wax na yàlla kii day maa ko tere woon bànneexam maa ko tere woon aw ñamam maa ko tere woon ak naanam kon nag yàlla na nga ko ràmm ngir loolu
bu ko defee ne yàlla daal di koy ràmm ngir alxuraan ja mu doon jàng ak weeru koor wa nga xam ne moom la doon sellal. kon nag mbokk yi alxuraan a ngi noonu wàcc ci weeru koor ñu wàccee gën a farlu bu baax a baax ci di ko jàng. yow mi nga xam ne mënoo jàng alxuraan itam bu boobaa na nga fexe ba sopp ko wala nga di ko déglu wala ngay dimbali ñi nga xam ne ñooy ñun alxuraan te alxuraan kat yonent bi nee na ñett yëpp dañ leen ciy fay wala ñeent yi kiy jàng kiy jàngale kiy déglu waaye ki nga xam ne daf leen a sopp ki leen sopp nag mooy ki leen di jàppale ci alalam moo tax mu ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhiban wala takunil xaamisa fa tëg na nga nekk di jàngale saa yoo xëyee wala ngay jàng wala ngay déglu wala boog nga bëgg ñee jàng ka jàngal waaye bul nekk juróomeel ba mooy jànglewoo bëggoo ñee jàng dégluwoo sa yoon nekku ca nee na loolu moom saa yoo ko defee rek da nga àll kon bokki egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng mate dog doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون